Bonjour la team, j'espère que vous allez bien. Moi aussi, je me super bien. Aujourd'hui, je vais vous montrer une astuce qui va vous permettre. Non, attends, sama gars yi. Asalaamaaleykum sama gars yi, j'espère que yéen a ngi si jàmm, man it maa ngi si jàmm. Dal leen jàmm seen chaîne Like Mobile, votre chaîne de technologie. Gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw pour répondre ay questions yu bari yoo xam ne chaque fois bu ñu taal suñu connexion bu ñu duggee WhatsApp même question yooyu lay gis même question yooyu noonu. Voilà sama gars yi chaîne bi ñu ngi si waxtaan lépp loo xam ne dafa jëm si high tech bu fekkee ne abonné ko ñu ngi lay demander bul fàttee ba si bouton abonné bi activer cloche de notification bi voilà vidéo yi ñu ngi koy wax lu jëm si en wolof lañ koy wax voilà tey gars yi question yi ñëw di ko répondre muy voilà chaque fois bu ñu duggee suñu WhatsApp comme ni leen ko waxee question yooyu même question yooyu moom la gis muy méta yi nga xam ne papa yéen a ngi gis muy circuler si seen WhatsApp voilà muy méta ay voilà ñu bari di ñu poser question yi maam question bu nekk nag ak maam nit ku nekk ak question kii parfois kii day dugg question voilà kii nag voilà avant ñu commence vidéo bi ñu ngi lay ñu jox leen quelques maam ñu jox leen quelques questions yoo xam ne voilà maam envoyé nañu ko kii ni mu nañu bonjour Like Mobile man de dama gis bouton ay ñu bari ne ma ay wóorut ay boo ko yoree sa téléphone ñu bari dañuy pirater sa compte li nga xam ne moo di sa compte WhatsApp wala dañuy am accès si li nga xam ne moo di sa téléphone voilà question boobu ñu teg à part après dañ ñëw répondre ko voilà deuxième question bi kii mu ne man de Like Mobile maa ngi lay bonjour Like Mobile man de dama gis bouton ay bi mais jéemuma sax di si dugg parce que man sama téléphone voilà bugguma kenn am si accès voilà pour voilà question boobu ñu ñëw jël teg ko ni troisième question bi voilà duñ mën a répondre question bi troisième question bi kii ne bonjour Like Mobile Sénégal voilà comment je vais faire pour supprimer méta ay sur mon téléphone parce que je ne peux pas voir méta AI dans mon téléphone voilà léegi nag première réponse yi nga xam dañ leen koy tënkal leen ñëpp wax leen ko muy li nga xam ne moo di voilà pour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dégg si ñu naan méta AI boo ko yoree dañuy pirater sa téléphone wala méta AI boo ko yoree dañuy am accès say données wala dañuy pirater say données ñu wax leen information yëpp ay fausse information voilà bu fekkoon ne maam méta AI maam boo ko installé rek dañuy pirater cela veut dire que dañuy am accès say données yow première chose que yow yaa ngi utiliser téléphone te première chose que par exemple téléphone bi nga ko jëndee mu nekk bees avant que nga koy utiliser avant que nga koy utiliser maam da nga ñëw mu laaj ay configuration par exemple ko comme ni ngeen ko gisee mu laaj nga configurer ko def ko français voilà bu fekkee ne maam nga def ko français top étape par étape voilà mu laaj condition yi ngay accepté yow bi nga accepté ba sa téléphone ouvrir boobu bu fekkoon ne boobu lay dañoo bëgg am accès say données première chose boobu lay am accès say données deuxième bi yow bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser téléphone première bi am nga compte ay cloud wala deuxième bi ñu wax si li nga xam ne moo di Google voilà yow am nga compte Google première bu fekkee ne yow dañoo bëgg am accès say données bi nga créé compte Google avant te Google mën na ko créé te duñu laaj ay conditions yi nga accepté wala voilà nga accepté seeni conditions yow jour bi nga accepté seeni conditions bu fekkee ne ñoom dañoo bëgg am accès say données am nañ ko accès bu yàgg voilà ñu leen wax ne yooyu information yi ngeen di jot ñu naan méta boo ko activé dañuy am accès say données voilà wala méta boo ko activé kenn mën na jël pirater sa WhatsApp extra ñu wax la yooyu yëpp ñu waxaleen encore une fois ay fausse information la méta AI dafa nekk option boo xam ne option plus important mën naa ne mooy option bi nga xam ne mooy meilleure option yi nga xam ne activé nañ ko wala yokk nañ ko si li nga xam ne moo di WhatsApp parce que première chose yow bu fekkee ne yow par exemple dafa am ñoo xam ne day nekk si benn béréb wala am option yoo xam ne ña ngi def par exemple ñu joxe ki nga xam ne dafa bëggoon a toogu par exemple dafa dafa bëggoon a toogu li nga xam ne moo di ceebu jën exemple léegi yow dugg nga si waañ bi say gan yëpp toog na di xaar ceebu jën bi pare léegi méta ay exemple leen joxe rek xam naa ne parfois da nga gis ñoo xam ne dinaan critiquer voilà naan kii yi mu joxe mooy mais méta yi par exemple boo duggee nga ne ko par exemple nga ne ko dama bëggoon xam naka lañ toggee ceebu jën étape par étape automatiquement boo ko laajee dinañ wax yan option ngay utiliser wala yan matière ngay utiliser wala yan catégorie ngay utiliser pour toog li nga xam ne moo di ceebu jën exemple yu ñu jox rek deuxième bi mooy bu fekkee yow élève nga da nga am ay questions yoo xam ne questions yi par exemple nga bëgg mu lay defal ay devoir wala mu lay jox ay exercice wala nga bëgg am question yoo xam ne da nga ko bëgg a laaj te yaa ngi war a préparer say examen wala say composition nga am question yoo xam ne amoo kenn koo xam ne mën nga ko poser pour mu defal wala pour mu defal ko automatiquement boo ko laajee boo ko poser question boobu noonu rek même bu indi réponse
à 100% dina ko indi à 90% yow bu ko defee di nga mën a monter li nga des voilà mooy option mën naa ne mooy option boo xam ne mooy plus mooy option bi nga xam mooy option bi am gën a am important si ki nga xam ne mooy utiliser li nga xam ne moo di WhatsApp voilà pour yéen ñi nga xam ne nag ñu waxal leen ko ñu ngi leen di wax yéen a ngi dégg ñu naan leen Meta wóorul wala Meta boo ko yoree dañuy activer say day pirater say données extra ñu wax leen yooyu yëpp c'est fausse information bon tey ji day ñëw pour wala nag ngay def ba activer l'option Meta si li nga xam ne moo di sa téléphone amaana si benn vidéo dina ñëw wala nag ngay def ba désactiver ko mais tey le plus important si biir vidéo bi mooy dañu leen wax nag ngay def ba activer option Meta ay si li nga xam ne moo di sa téléphone voilà moo xam iPhone ngay utiliser wala li nga xam moo di Android léegi nag avant que ñuy dem si vidéo bi ñu ngi leen wax maam Meta yi bu fekkee ne yow maam nekkoo dëkk boo xam ne maam disponible pour maam fa yow doo am possibilité pour am option boobu mais comme que Sénégal disponible yow bu fekkee ne yow yaa ngi Sénégal automatiquement boo defee maam boo toppee procédure rek automatiquement di nga am mën a am Meta ay li nga si li nga xam ne moo di sa téléphone léegi première chose que li ngay def mooy da ngay dem sa Play Store bu fekkee ne iPhone nga utiliser nga dem sa li nga xam ne moo di sa App Store léegi nga xool ba am sa WhatsApp ma ngi à jour voilà léegi boo ñëwee sa téléphone rek mu gis ne xam ne sa WhatsApp ma ngi à jour léegi naka ngay def mooy da ngay cliquer directement filmer defal ouvrir léegi xaar ñu wax leen ko voilà parce que si suñu WhatsApp bi dafa nekk si voilà dafa nekk iPhone léegi une fois voilà léegi une fois boo defee sa mettre en jour ba pare sa WhatsApp léegi naka nga def léegi da ngay cliquer directement da ngay tijji sa WhatsApp léegi une fois boo tijjee sa WhatsApp léegi boo defee sa mettre en jour ba pare léegi da ngay ñëw si barre de recherche si kaw léegi boo def si barre de recherche si kaw léegi ma ngi lay defal demande à Meta ay ou recharger léegi automatiquement léegi boo bësee logo envoyé bi rek voilà léegi une fois boo bësee logo envoyé bi léegi da ngay am option Meta si li nga xam ne moo di sa téléphone léegi nag bu fekkee ne option ma bu fekkee ne yow def nga yaa ngi Sénégal te def nga mettre en jour amoo ko maam naka ngay def léegi da ngay contact li nga xam ne moo di sa support WhatsApp léegi naka ngay contacter sa support WhatsApp voilà léegi da ngay dem sa WhatsApp nga bës 3 points nga ñëw paramètre voilà nga ñëw paramètre léegi boo ñëw paramètre léegi da ngay ñëw fu mu la defal voilà aide voilà ñu ne parfois nag ñu nag amaana bu ñu demee contacter nous maam du mën a def parce que dañoo contacter nous léegi WhatsApp te WhatsApp bëggut contacter 2 fois si même jour bi voilà léegi naka lay def voilà léegi dañuy cliquer fi mu def contacter nous voilà léegi ma ngi wax l'assistance WhatsApp ne reçut votre demande et entièrement une discussion avec vous très prochainement parce que li ko waral mooy dañoo defoon benn demande léegi si suñu WhatsApp moo tax te WhatsApp bëggu def ñaari demande si même jour léegi maam comment dire léegi boo bësee contacté automatiquement da lay indil discussion WhatsApp da lay diriger si li nga xam ne moo di WhatsApp seen page officielle bi léegi da lay indil benn da lay indil comme si que yow dafa am koy waxtaanal léegi da nga koy bind sa benn message léegi boo ko bindee sa message bi nga ne ko man kat maa ngi Sénégal te bëgg naa am option Meta ay si sama téléphone naka laay def ba am ko moom automatiquement da lay indi procédure yi nga xam ne moom dina la permettre nga am option Meta ay si li nga xam ne moom sa téléphone voilà da après mu jox la délai 3 heures de temps automatiquement boo topp procédure boobu da nga gis Meta ay si sa téléphone mais nag le plus important mooy que yow bu fekkee ne yow def nga mettre en jour bi rek automatiquement boo duggee boo demee sa barre de recherche bi rek maam boo demee demande à Meta ay au recherche bi comme bi ñu leen waxoon boo bësee en fait automatiquement moom day ñëw du jar ngay contact du jar nga dara le plus important mooy que sa WhatsApp nekk à jour voilà léegi sama gars yi noonu nekk lañ activer option Meta ay suñu téléphone voilà ñu wax leen li ñu leen important bi leen waxoon si li bi avant que ñuy quitter vidéo bi par exemple bu duggee suñu Meta ay may nii ñun dañu am benn question boo xam par exemple comment dire par exemple ñun dañoo waroon a togg ceebu jën amuñu option maam par exemple leen jox rek Meta lépp loo xam ne maam laaj nga ko rek moom bu ko xamee dina la ko tontu comme ni nga ko war a déggee voilà par exemple ñun dañoo waroon a togg ceebu jën te xamuñu naka lay def wala xamuñu yan maam yan matière lay utiliser pour togg ceebu jën par exemple léegi ñu ne ko comment prépare riz au poisson préparer riz au poisson par exemple
yow da nga bëggoon a togg ceebu jën te xamoo nag ngay def ba togg moom da lay indil yan ngay utiliser booy togg li nga xam moo di sa ceebu jën léegi boo utiliser étape par étape yow da nga mën a togg sa ceebu jën ba livrer ko ñi nga xam ne maam ba jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a jox exemple leen jox rek si lii la mais dafa maam biñu leen jox rek mais li ngeen bëgg a wax mooy yow bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser dara wala yaa ngi nekk si dara wala yaa ngi am loo xam ne yaa ngi ko bëgg a recherche au lieu que ngay dem di laaj di poser question ñu benn ñu la ñuy jël sa temps boobu yow fi nga toog ngay toog nga poser méta sa question boobu mu répondre même le plus important que mooy wala li si gën a neex mooy yow bu fekkee ne yow da nga toog ba mu yàgg amoo ko waxal WhatsApp nga wéet parfois da ngay comme da ngay def léegi boo duggee moom da nga mën a di waxtaan comme si que yow sa xarit ngay waxtaan wala sa copine wala sa copain boo xam ne moom nga nekk di ko waxal moom nag tips la ma comment dire nekku nag loo ko laaj rek moom moo indi la ko mais bu loo ko laaj nag bu la ko mën a toon dina la wax yan raison moo tax mën doo ko toon wala yan raison moo tax du la mën a andil ay leeral si yooyu noonu voilà sama gars léegi loolu rek lañ activé méta ay suñu téléphone ñu waxal leen ko pour yéen ñi nga xam ne ñu ngi leen wax méta ay wóorut méta ay day utiliser say données ñu wax leen yooyu yëpp c'est fausse des informations voilà Lay Mobile Sénégal moo leen ko jaa ngi dem à la prochaine